التزمت بالله واستجرت بالله واستعنت بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الحمد لله لا وانع لمن رفع ولا رافع لمن ودع ولا منع لمن أعتى ولا معطي لمن منع ولا جامع لمن فرق ولا مفرط لمن جمع. أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد أناب إليه ورجع، وأشكره سبحانه وتعالى على ما سلف من المطلوب ودفع. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذل له كل شيء وخدع. والصلاة والسلام على مولانا محمد وعلى آله وأصحابه سيد كل أهل التقى والورع. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. borom bi subhanahu wa taala yow buuri asamaan yow buuri suuf yow yàlla yooy njëkk yi yow yàlla yooy mujj yi yow ñuy cay tey faw tey ñoom tey jafet yow buur bi nga xam ne boo sampee kenn dootu simpi waaye boo simpee kenn dootu samp yow yàlla yooy njëlbeen yi yàlla yooy mujj yi yow ki kenn fang beneen tawus bàqu waaye yow ki nëbbu beneen daal lépp rek la yow yàlla mi nga xam ne loo yëkkati kenn mën na ko wàcc waaye loo wàccee kenn mën na ko yëkkati yow yaay yàlla mi nga xam ne boo xañee kenn mën na joxeeti waaye boo joxee kenn mën na xañee yow yàlla yaay buur bi nga xam ne boo dajalee kenn du teqalee fi waaye boo teqalee kenn du dajalee fi yàllay kattan yàllay doole yàllay mën-mën yàllay sañ-sañ sa waaw moo di waaw sa déedéet moo di déedéet yàlla sa jàmm kese yamaat ci fii caat na ci benn say fii ci jamono ànd ak ay moomu jàmm yàlla jaama gi nii jaam bu tere gi nii jaam bu lokk nii jaam bu moo di jaam boo xam ne zaahiran baatinan lépp la ba nga jëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam boo xam ne bu tiitee ci yow lay toog ñu ngi yaakaar ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay ñaan Muhammad boobu di la xooyee yàlla ko si yaakaar lépp loo yor ci ay géej yu ngeen ay di ngelawu mbaa sa doole ba fi nga xam sa doole sa mën-mën ba li nga daan nekk sa mën-mën ñu ngi lay ñaan yàlla saa wax di baax ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mu doon nga xam ne mooy ki nga safoo mooy ki nga bëgg mooy ki nga sawloo mooy ki nga tàppal mooy ki nga sëbësoo képp ku jaar ci moom dana yegg ci yow waaye képp ku jaar ci moom day suuf du mos a ji fu ne yàlla loolu bu ma dàkk ci yow te waaye boole sahaaba yi ak képp kuy xeeñ ci lu baax ba kër yow yow ñu ngi suuf sa kanam màgg ñu ngi raam sa kanam bu rëy bi naan yow yàlla yaay ngand jaam yaa ngi yow yàlla ay ndaw ngi nii ay jaam ngi nii ñu tëre ñu lor ñu mënul kenn ku nekk fees na teg ak aajo kenn amatul fu muy teg tànkam lii tey jaam
waaye sikk nañ loolu yëpp di woote Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla woote seen yaakaar yàlla njabootam yi ñëpp dañoo mën ci kaw da bàyyi ba ñu ngay jaaw benn mag benn oto bu ñu yem ci oto yow yàlla xale yi fi nekk nañu mag nga dawal may leen alal bu la jaamu bu leen xañ jom bu leen xañ kersa bu leen xañ or naka leen ci ñoom ba dootuñ aajo di def kenn na nga may alal may leen wér defal leen gudd fan yàlla nañu raw te rawle yàlla nañu wuti te yàlla ñu bu ñu xiif moom bu leen yaakaar bu mu xiif bu ñu mar moom bu leen yaakaar bu mu mar bu ñu rafle bu ñu laako bu ñu gàcce bu ñu toogale borom yàlla say jàmm ñu yow la ñu góob seen dënn yow kese yaa ci nekk yàlla boo ci dem yow yow mag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ci amagul borom kër yàlla may leen borom kër ñi ci amagul soxna yàlla may leen ay soxna ñi ay diplôme yàlla na ko yàlla may bu ko amee yàlla ñu ko jëlee moom ñu bëgg liggéey yàlla ñu ko am ñi fayal ko yàlla bàyyi seen amoon ñu gërëm sant sant bu wér di dëkkandoo yi di xale bi di soppe yi di wóllare di am di jom yi jàng yi yëpp di wér ñu doon sikar baax yi neex na yonent bi gërëm na leen solo demande yàlla mu def ci yéen journaliste yi presse bu doon ci presse bi ñii wane ñii bind ñii wax kenn ku nekk tey mi ngi wane man maa gën a ko gën mbirum sama mbir bopp danaa ci jihaad bépp ummatu Muhammad nekk ci àddina bi danaa leen jottali image bi wan leen ni bés bi nga xam ne ca la ñu amoon ndam buñ ci échec boobu l'islam kenn doon koo xam bés boobu ñu koy màggal ci saa yoo xam ne jàpp nañu yàlla may leen dal may leen tal lu ngeen sumb yàlla sotti lu ngeen jëm yàlla am lu ngeen doog yàlla may leen ci ndaw dañuy yore sécurité bi ñu ci sol boobu ñu ci sol boobu dina ngi sàmm Ummatu Muhammad yàlla sàmm leen ñu nekk ci waa ji protocole bi fàttaliwul kenn dama yàlla may leen jàmm dama yàlla may leen jàmm dama yàlla may leen jàmm Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jotaay bi lenn rek la mooy fàttaleeku yow ma baaxal fàttaleeku yooyu lan ku dul jullit la ñuy waar waaye jullit bi ko waar dafa waaru moo xam ci islam jullit dañ koy fàttali fa zakkir in nafa'ati zikra fa zakkir yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa zakkir yow mi wuutu Seydina Muhammad ci kaw suuf si yow mi yàlla may alquran yow mi yàlla dimbale xamal la sunnay Seydina Muhammad yow mi mën a toxal benn baat ci arab def ko sa laaj ngay séeréer ngay bambara ngay wolof ngay pël ngay hausa ngay jaama ngay français ngay anglais fa zakkir na nga fàttali in nafa'ati zikra fi fàttali bi jëriñ fi fàttali bi jëriñ dafa ci digg ci kanam waaye ñoo taxaw ci bis la moom ne ko inna Allaha ghafurun rahim déedéet da koy encouragé keroog ñu naan këy gi sàcc nga naa yàlla jéggal laa ko ne yéen a mën ko da koy encouragé ci sàccam boobu fàttali ko mbugalu yàlla fàttali ko dumay yàlla fàttali ko keroog ba muy tëdd ci baax moom kott coono génn bàyyi nekk ko mel nu day nekk ko fàttali ko yow mu ne bàyyi sàngara ba mu ne bàyyi joor ba mu ne bàyyi càcce kon fa zakkir in nafa'ati zikra fa zakkir na nga fàttali fa zakkir na nga joyanti fa zakkir na nga teg ci kaw laay bi in nafa'ati zikra ci fàttali ci jëriñ ak na fàttali ci jëriñ loolu dong la muy man muy yéen ñi fi nekk yëpp ca alamul arwaax seede woon nañu benn ak yàlla ahadiya waahidatu waahidiya ahadiya doomu aadama mën na xalaat loolu ndax booba xalaat amagul ahadiya imagination mu tànt foofu ndax boobu image amagul mbindeef mënu ko gam-gam rek ndax boobu mbindeef amagul ki amoon mooy zaatul hamd bi Allah subhanahu wa taala al azali al abadi al qadir
al awwal al baaqi al aaxir yàlla rek moo amoon mooy ahad yi. jamono amul woon ngir boobu bindaguñ jamono guddi amagul woon ndax lii andi guddi bindaguñ ko woon bëccëg amagul woon lii amal bëccëg amagul woon li ñuy gis nii di man bi ngi ci asamaan bi tund yi ci asamaan bi buur yi ci asamaan bi amul dara ci am asamaan amul woon suuf amul woon arash amul woon kursi amul woon lawhul mahfuus amul woon xalam amul woon aljanna amul woon safara amul woon kaw amul suuf amul lenn rek moo fi nekk li zaahul hamd li ahad yow moo tax pour wàllu ahad boobu mënut a jël alif wala abada nakira boo xam ne du ma alif boo abada pour wàllu ahad bu njëkk ba yàlla la waaye ahad moom di yàlla bu njëkk ba ismu la bu mujj ba sifa la moo tax dañuy gën pour wàllu ahad boobu tur wala waaye wala mu njëkk la ku fa ahad boobu la sifa la bële ismu la bi sifa la duñ benn doonte seen bindee benn la duñu benn ci baatu ñu yor loolu kenn moom ne ay milliards yi am na boobu milliards amagul ba am jàmm boobu ak ci boppam amagul milliards amuloon million amuloon junni amuloon téeméer amuloon li gën a lay milliards di trillion boobu la sa amul li amal chiffre di doomu aadama boobu amagul ila masha Allah ba di soob yàlla na mu ko soobee fu mu ko soobee ca na mu ko soobee jëmoon googale di zaatul hamd ci la lokkeekoo ni jaan di lokkeekoo génn ci malaana yàlla ci la lokkeekoo ca na mu lokkeekoo haysu la zamana wala makaan ci la feeñal ñu tudde al haqiqa al muhammadiyya muy wax wàllu boobu di wër di toroxlu di mokk daj la mu ca daj ba mu neex yàlla ci la ko tawee waa yi des ko feeñ asamaan yi feeñ suuf yi feeñ planète yi galaxie yi orbite yi comète yi lépp daal di tàmbale feeñ lépp mu ngi ko ci xaqiiqatu Muhammad keroog bés boobu ci la yàlla ne alastu bi rabbikum ci la amee baat boobu tomb boobu rek mooy am nuqtatu al markaziyya wala am nuqtatu intilaa ci la lépp mooy am nuqta al markaziyya tomb bi nga xam ne mooy central lépp ci moom la jël wala nuqtatu intilaa tomb bi nga xam ne lépp ci la bàbbee ko moo tax mu tàmbalee ko basmal waaye mu xàcceel ko alif ci kaw alif boobu lan mooy alif lu wusuul ci la yëpp jotee ci la yëpp yéegee ci la lépp yembee ci la lépp anamoo alastu bi rabbikum xaalu bale bi bale ñaari ba mooy la bii kaana maakaana ko bii yëppulu maay ko la woon man la lay nekk si man la bii kaana maakaana ko bii yëppulu maay ko muy ñaari ba yooyu loolu amee da yàlla ne muy seen borom mbir mi man la ba ñetti yoon yàlla abdul na ko am na ñoo xam ne yàlla baaxee na leen ñett yëpp ñu balaa yàlla na ci yàlla boobu mooy ñu judd ci islam màgg ci islam dee ci islam dekk yow man yàlla ci am na ngërëmaande yàlla am na ñu ne woon ba léegi ñaari ñi def ñu noppi mooy ñu judd ci islam màgg ci yéeféer dee ci yéeféer yàlla na ci yàlla mosal am na ñoo xam ne wax nañ ko waxaat ko mu jëndoo mooy ñuy judd ci lislaam màgg ci weddi yàlla dee ci lislaam juddoon na ci lislaam murtat na dee si am na ko ne ñaar yi waxu ko judd na ci yéeféer màgg na ci yéeféer dee ci ngëm yàlla am na ko ne bu njëkk ba ak bu digg ba ak bu mujj ba benn waxul bari judd ci weddi yàlla màgg ci weddi yàlla dee ci weddi yàlla yàlla ci yàlla mosal yàlla kon boo ñu toog ci jàkka bi ba yàlla na alastu bi rabbikum ndax mu mbir mi man la
bakkan yi yëpp ci alamu Awa ñoom ñëpp ñëwoon nañu balee kon yàlla nañu dee ci balee boobale nekk ci balee boobale ànd ak Seydina Muhammad jéegi siyaar bu àjjana yàlla na ko yàlla jaar yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee ñeent fukki at la ko yàlla yónni ba mu ko yónnee fukki at ak benn ba fukki at ak ñaar yu jege mi ngi Màkka di woote laylan wa nahaar lëndamaayu guddi jàpp ko tàngooru bëccëg bayu du xiif du mar am ko nañ ko dem nañu ko sahaaba yi dañ ko dugal seen loxo seen xóot-xóoti bët di génnee weñ yi di ko sànni ñu xiif jéggi la xiif nañu ba seen bët yi booyooy ba xóot-xóoti seen kàmbu bët laas ya fa nekk weñ def tey dugg di ko màcc ñuy dund weñ yi di ko sànni ndax ñun dañ nañu lii kon ndoxi xay ba ñële ko naanaan ñun ñu naan ndox yi yem kon jaade kilifa yooyu da nga doon toog ñoom sommation di waxtaan mel ni saxat moo nekk seen diggante wala mel ni lay moo nekk seen diggante du ñu mën a gisante ngir xiif bu njëkk dara da nga doon gis bu doon julli dana doon dem bay yeewu kaalaam ci jànk néeg bi ngir bu taxawee téye ko balaa muy xawee bu di daan li yëpp daloon saxaabe fukki at ak benn ba jëm ci fukki at ak ñaar ñeent fukki nit rek ñoo ko 40 personnes boo doon parti politique la ma bàyyi ko waaye mënu ci dara baatam yàlla la mooy ñaanalal jaar bi tette leen ommat leen génne leen ci lëndëm bi yóbbu leen ci leer bi jële leen ci alkane bi yóbbu leen ci mbaam buñ la saagaan muñal buñ la xasee nangul buñ la defal doo doomu sa baay nangul te li dal Seydina Muhammad dafa toog ci di kaaba gi mi ngay jaamu yàlla Waliid bun Mugiira ñoo ne ko xaw ma keneen waaye li ngay walli bi xaw ma da ngay jàng xaw ma jàng waaye seereer ni man ci moo ko démb laa bokk te xam na ne Abdoulaye Diouf la sof ko bokk ba Abdoulaye di faatu booba ñu ngi ëmb Seydina Muhammad ñaar ba ci ñetti weer ba Abdoulaye faatu ba am juróom-benn weer ci la Seydina Muhammad gane àdduna seetal jàkkaarloo ku teel Seydina Muhammad di askanale ne la doom bu ngi ci sëy lan moo des waaye ana lu ko wàññi mbokk yi mbalit nu mu gën a tilimee ci tool noonu la dugub bi gën a naate wala ko dégg leen sën ba gën a tilim ndéef ya gën a foofu ndéeful nag ya gën a nëb neefere fas ya gën a nëb neefere gànnaar yi wala xay ci gànnaar yi neefere bëy yi neefere xar yi ba ci gën a nëb moo gën a baaxal tool nitu yàlla lan koy jeggal ci kàddu yu ñaaw dañ koy dolli génneel tool ba ëpp tilim moom la ay gàttaxam di gën a ponkal la ilaha illallah
alhamdulillahi rabbil alamin yàlla may na bu mel ni yàlla moo baax tey moom mayoon bu mel ni yow man qiyaamati muy man muy yéen ñun ñëpp ñu génne bàmmeel keroog amul kenn ku sol daal ñëpp ñu ngi fandaay ñu ci wolof mooy xaafiye ñëpp di tànk te kenn solul ngemb kenn solul tubéy du silib du simbak du kilot du caaya du pantalon du mbubb du forog du kaala du mbaxana du njoolaay du tengaade dungu ñi nga jëw àddina woon moo gën a tuuti nekk sa nit jigéen yëpp noonu amul kenn du ko wodd du sën bu mag du sën bu ndaw du camisole du musóor du kaala dung nga ko yonent Yàlla Muhammad di nettali yaay Aïcha ci jamono bu wéy ba dafa tëb te ñaari bëtam ne woo naa sama kersa keroog yonent ne ko keroog kenn ku nekk boppam lay tax xool naa ko day fekk li ngay xool dafa nekk ci yow sa sikkim bu tàkkee sikkimam tàkk balaa ngay fal bosom sa bopp ngay fay bu keroogee ñëpp danañu jaaxle di daw ci yonent yi waaye ummatu Muhammad niñ doon sikare noonu la ñuy sikar ne ko yonent bu ñu dem dafay gàttal Ibrahima gàttal na alayhi salaam Moussa gàttal na Ibrahima Khalilullah gàttal na Moussa Kalimullah gàttal na Isa Ruhullah gàttal na nañu toog seet Muhammad Habibullah di gerte ndeyjoor di gerte càmmoñ di téen fan la Muhammad nekk yawmal qiyaama subhanallah subhanallah ñoom ñëpp ñu toog di sikar naka ñu tàmbaloon di sikar ñu jékki-jékki gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ ko gisee ñëpp daw dam gam nga ko mooy sikar bu gaaw bi yoon Yàlla Muhammad daw daal leen gam ñu ngi daw jëm ci Muhammad keroog yawmal qiyaama Muhammad dana daw ci ñoom ana lu leen di yor mooy xaa ana laha xaa ana sa mbir mi man la mbir mi man maa ko yor kaay leen ñëpp daw nañ leen waaye man moo leen daw tey kaay leen mbir mi man maa ko yor wa rafa'na laka zikrak dana leen jiitu ñoo taxaw ci kanamu arash bu nga sujjóot yàlla na ko yëkkati sa bopp sujjóot àddina la woon yëpp na tey ñaanal ma may la sàkkul ma jox la ramul ma ramul yow yàlla bàyyi nii bàyyi ñu yow yàlla bàyyi ñu yow yàlla bàyyi ñu yow yàlla ñu ñëw siraat Jibril daal di tëdd lan laa xam ummatu Muhammad daal di jàll yàlla yàlla fay ci ñu soog a toog nag Seydina Muhammad wane kenn ku nekk këram ñu jiibal laa ilaha illallah ni ñu ko waxee ci àddina bi yàlla ñu ko waxee yow ma yàlla mayoon nañ ko gën a façon ma se teg mayoon nañ ko gànga bu rafet alhamdulillahi rabbil alamin kon Walid bin Mughira wax na li Seydina Muhammad yemu ca Utbatu bun Abi Muayt dem na ci santaane ba abattoir fi ñuy reyee gëléem yi fi ñuy lojjee gëléem yi fi ñuy reyee nag yi rumbaaja ga fa nekkoon butit yu ñëpp ya mbàq ya yëpp mu dajale ko daal di ko xëpp Seydina Muhammad Abu Jahl ñoo teg tànkam bu bon googu ci loofam bës ko bekk yëpp jaxasoo suuf kon li dal na Seydina Muhammad
parce que ñi dal ñu ñun kon ñun dañoo sëgg fa fukki at ak benn jëm ci fukki at ak ñaar ñii la nag ba mu demee ba jàmm ko ñëw Xadija ak Abu Taalib ñëpp faatu ci benn semaine métti ci kàddu natt yàlla ñëw boo jógee ci biir rek tàbbi ci beneen bi gën a métti ci boo jógee bi ngay tàbbi mooy gën a métti bekkeroon ngay ñëw xom mun a dékku lépp mun a nangu lépp yàlla toj sa xol ba kenn nekkul bu dul yàlla mu dem li ñuy def te gën ñeex ngay dégg luñ la waxaloon di gis luñ la waroon di yegg fi ñu la yóbbul mën a jël lu ñu la def daal ci yàlla boole yàlla dañ ko fexee rek ci la ko yàlla di gànnaayoo ci la gànnaay ñoom Madina ñu teeru ko Madina mi ngi doon Yasrib la tuddoon yonent bi ko soppi tuddee ko al Madina al Munawwara moom moo tudd Tayba moo tudd al Madina al Munawwara Madina Munawwara sahaaba yi dëkk foofa amuñu woon dara ngir ba ku dul yàlla ku dul Seydina Muhammad ñu dañoo gàttaay bàyyi seen alal bàyyi seen kër bàyyi seen tool waa Makka tasaare yëpp daal di ko salfaan benn bés ñu toog xibaar daal di digle Seydina Muhammad ne ko Muhammad kem seen alal di ñu natt ci kem seen alal bi ñu nangu ci yéen lu tolloog loolu mi ngi ci aw njëkk waa Makka dañoo demoon Saam jëndi ay teraanga ñu ngi ñibbi la ñu jëlee ci yéen lu toll noonu ci alal mi ngi ci gërëm yooyu leew na leen du bàkkaar bu dara moo tax ñii naan Badar li ko andi mooy Seydina Muhammad dafa doon daal ci kaw ay kuréel di nangu seen alal déedéet dañoo gàddaay Makka waa Makka nangu seen tool yi toj seen magasin yi jël seen tàndarma yi jël seen cantine yi lépp lu ñu amoon ñu nangu ko ci ñoom alalu Aboubacar alalu Omar alalu Ousmane alalu Ali ñi gàddaay yoon yëpp bàyyiwuñ foo dara waa Makka jël nañ ko rek yàlla di leen ne lu toll noonu mi ngi ci ay gëléem dañoo demoon Saam dem njëkki ñu ngi ñëw bu ngeen ko jëlee leer na leen la ñu nangu ci yéen lu toll ak loolu moo nekk ci njëkk li gën lu neex a dégg la li lu neex a dégg la li gën a siiw ñeent fukki gëléem la woon ñeent fukki nit la woon waaye li gën a wér fanweeri nit la woon li gën a siiw ñeent fukki nit la woon ñoo doon sopp gëléem waaye li gën a wér fanweeri nit la ñu woon ñu ngi àndoon Abu Sufyaan Abu Sufyaan moo nekkoon gouverneur bu Makka Saam boo déggee Saam tey jii mooy fi ñu de Syrie ak Jordanie ak Palestine ak Liban li mooy Saam mi ngi mel ni boo ne Saalum benn dëkk Ndoukoumane ci Saalum la bokk Rip ci Saalum la bokk Ngoyaan ci Saalum la bokk Laguerre ci Saalum la bokk Ñombaato ci Saalum la bokk Ñoom ci Saalum la bokk kon boo ne Saam tey jii mooy réewu Palestine mooy réewu Liban mooy réewu Jordanie mooy réewu Syrie yàlla na ko ne njëkk baa ngi ñëw lu ngeen ci jël lew na la ci la yonent yàlla moom ne déglee sahaaba yi ca jàkkaam ba Madina mooy leen waa Makka demoon nañu jël di dund ñu ngi ñib si la ca nekk moo tolloog la ñu nangu ci ñun yàlla ne lew nañu nañ ko jël lii moo tax Seydina Muhammad génn di dogal njëkk boobu ndekk Abu Sufyaan yëpp na ko mu woowaa ñi de Damdam al-Ghifari Damdam al-Ghifari ne ko demal nga ne waa Makka Muhammad de génn na mi ngi dogale suñu alal lu ngeen mun ak lu ngeen gaaw na ngeen baal lu ko may suñu alal la ko jël te doole lay doon bu ëllëgee ñu kàttanoo ko ñoo xeex ah ba lii xewee
Seydina Muhammad tamit yónni ñaari espion ay renseignement kenn ki tudd Bas kenn kaa ngi tudd Odey Bas ak Odey mu jël leen comme ay renseignement moo tax l'islam dafa doon jëfandikoo renseignement bu yàlla dikkee mu xamal boppam bu asamaan ne patt mu seet ci ay moomu itam ñu koy defal enquête Bas ci la demee ba ci teen bi nga xam ne fa la yaakaar fa ñuy jaare mu ñoo taxaw ci teen bi mu dégg benn jigéen ne ah soxna si doo ma lebal benn àndaari pepp lebal ma ci tàndarma bi lebal ma ci dugub bi bés sangam njëkk Makka bi demoon Saam bu ñuy def ci fii la ñuy nandale dinaa leen wëggal seen jiw yi buñ ma fayee ma fayee ñu yëgal seen bopp daal di jël yoon bi dégg nañu xibaar Abu Sufyaan fii lay jaar waaye Abu Sufyaan njëkk leen foofu ba mu ñëwee mu ne am na ñu fi ñëw ñu naan déedéet gis ñu fi ñëw amul ñu fi ñëw kay am na ñu fi ñëw lu ñu waxuñu daal dañoo taxaw ba mu neex leen ñu dem fu ñu taxawoon ñu ne fee Abu Sufyaan ñëw sëgg jël ci neefere gëlee bi ton ko moo gis ay doomi tàndarma génne ma ne lii waa Mali waa Yessi ñoo am tàndarma ba seen jiw yi dañuy lekk tàndarma kon nit nga xel moo tax sëriñ bi naan wilaaya bu dee fukki martaba la juróom-ñaar yi mooy jaamu yàlla juróom-ñett yi mooy jaamu yàlla juróom-ñaar yëpp xel bu rafet wilaaya bu dëgëram nekkee fukk ñett yi rek mooy jaamu yàlla juróom-ñaar yëpp xel bu rafet moo tax yàlla ci alquran yëpp nangu mu tudd xel du la yàlla wax alquran benn yoon la ci yàlla tudd xel min ba'di ma aqalu te bu ko yow dina doon wax waaye yàlla fu mu wax ak jullit yi li qawmin yaqiluuna la'allahum yatafakkaruuna taqiluun tatafakkaruun alquran yi lay wax ngeen xel au futur ndeke xel dafa war di xel di wéy fa mu toll balaa ëllëg na fekk mu woppi ko seetal ci tàndoom bi la xam ne dëkk gëléem bi ci dëkk Seydina Muhammad lañ bokk donc ba waa Makka yëgee loolu ci la tuwaatee di tefes daal di teggi yoon mu yónni wax ne waa Makka dellu leen lañ doon sàmm rëcc nañu suñu alal dem na waaye ku ngeen ko ci xaar lu mu jiin daf koy xeeb xam ngeen mbir waaw waaye lu mu jiin ci xaar bu dee dafa def daf koy xeeb waaw Abu Jahl ne moom du dellu ndeke fekk àppam jot na mu ne moom du dellu dana dem ba Badar ñu leer ko gëlee mu lekk dana naan sàngara dana fekk jigéen ñi mu àndal dana ànd ak ñoom booba ndeke yàqale na booba ndeke ay fanam ñu ngi koy lim safara bi ñu koy teew ca jahannama ya waa Makka amoon benn kilifa keroog bu absente yëpp génn nañu ba mu des kenn mooy Abu Lahab tabbat yadaa Abii Lahab lan moo tax génnul moom dafa luwee bu ñuy tuddee Al-Aas bun Hishaam moom la demal wutu benn jigéenam te mooy Aatikatu bintu Abdul Muttalib dafa gént bu tiitlu mu nettali ko Abbas nettali ko Abu Lahab mu tiit lii moo ko teree dem waaye ndeke booba léegi yow ca àll ba waaye dina la ci kër lii xewoon na ci bu yàgg ci Mali pour ngeen mën ko dégg bu baax dañ doon def semaine bu nekk am benn avion bu jógee dem jullee ji Makka bu jullee Makka aljuma samedi wala dimanche ñu dégg si benn jigéen borom kër la wax caa dem mu gis ci génn ne avion ba dafa daan ñi ci nekk ñëpp daanaka loolu te jëkkëram bindu na war a dem te moom nemmeeku la la mu gént dafa yor a am mu changé réveil ko jëkkër yi jóg na pour njël mën a sangu mu fekk njël gën a guddi la daka soxna see changé numéro bi montre bi di sonné boo nga di génn fekk jant baa bi léegi avion ba dem na boo gi ne moom li ma jaaxal mooy sama montre lu ko soppi
mu ne ko dee jumtukaay bi mën na soppeeku nu ne nekk moo ko soppi avion bi dem na yóbbu waa Makka yi ba ñu def fa seen julli juma ci ëllëg sa ba yi ñëw bëgg bu territoire bu Mali avion ba daan boobu la mooy avion bi daanoon avion bi daan fekk ndaw saa ngi marché mu daal di bàyyi dugg ba pour daw bëggal jëkkëram ne ko moom moo soppi woon montre ndax dama géntoon ne avion dafay daan ñetti ñu nekk yëpp dañuy dee kon mën naa la musal mu daw ñëw ci kër koom-koom kenn mu ubbi buntu ba fekk waa ji woo na ci kaw la Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Muhammad rasulullah wa ma tashaa'una illa an yasha Allah rabbul alamin yàlla bu ne waaw déet bu kenn dut kon ngeen bàyyi xel ko ñuy jiital yàlla ba yàlla dina dee ci borom Abu Lahab comme yàlla téye na ne dana dee ci Badar mu ne moom mu dem ci Badar waa Badar bu ñu demee ba ñëw ba jox ko xibaar yi xolam naqari yàlla soppale moom noonu boo dee dafa jël kenn ku ñu de Al-As bun Hisham moom la fay na ko yow bu demal mu tuub ndeysaan Muhammad ñëw ci jàkka yaay Aïcha daal di ko ne kaay mu ne ko lan la noonu mu ne njëkk ba lëcc na te waa Makka génn nañ de lu ñu la ci ngànnaay ñu ngi ñëw mu ne ko loo xalaat mu ne li ma laaj loo xalaat nga ci ay at waaye jigéen sa baay bu baax la sa yaay bu baax la seen kër kilifa yi dañ ko doon ñëw kon lu jomb dégg nga lu ma déggul wala gis nga lu ma gisul seetal ni Muhammad wàccee boppam yow ak yaay Aïcha kon kii góor la maa ko jur wala kii gone la sama set la déedéet ma yóbbu yàlla nekk ci at kilifa ak mag du benn boo xamee da ngay noppal yaay Aïcha na ko dama ci jàkkaar nga dajale ñëpp sahaaba yi bu la ñëpp jógee bokk waa Madina joxuñ la bokk man ma nga laal sa noonu tant que génn bul génn ko ndax sa gannaaw assuré boobu moo tax Cheikh Abdou Khadre Jilani xaddasallahu sirrahu mu ne bés bu ko ay taalibam gisatul nañ roy ca kakataar kakataar mooy lan benn daabal bu yéex ci dox waaye kakataar balaa muy toxal ci bànqaas jëm ci beneen bànqaas dafay laxas génnam ba assuré gannaawam mu soog a yokk bu yootoo bu nga ceetam du daan ndax génn def ko laxasal kon balaa ngay song sa wéeruwaay du dëgër ko sa wéeruwaay bu dëgër boo songee buñ la jañaxee te amoo wéeruwaay da ngay daan kon da ngay assuré sa gannaaw soog a song sa défense na baax nga soog a seet mooy pénétrer sa défense bu baaxul nga bëgg a attaqué boo demee nga échec boo del see fooy wéeru kàkkatar noonu la dafay laxas génnam nga xam ne force offensive balaa mu koy jëfandikoo force défensive bi assuré na ko bu tegee loxoom dana ko bës ba mu balancé mu yëkkati tànk ndeyjoor kanam ak tànk càmmoñ gannaaw ba mu xam ne équilibre mu soog a yokku leen kon nit ki dafa war a ànd ak dal ànd ak stabilité bay daal déstabilisé ko ànd ak sagoom ànd ak xalaatam seet li nga xam ne moo mun a nekk mu jéem ko li mu mënta nekk mu maandu ci ba kër yàlla di am mu dul ko mën moom kakataar du fekki la mu bëgg a lekk ndax moom dafa yëg bu dee lu koy gànde du ko ëcc dafa yebal làmmiñam ba mu jege loolu bu fekkee lu tàngal mu dellu si làmmiñam bu fekkee lu koy gànde fekk jëmate dafa mu dellu si làmmiñam kon boo gisee daal balaa ngay tëb di ca tàgg na nga seet li lamb lu may jig la wala lu ma dul jig la lu may gaañ la wala lu ma dul gaañ la ak lan moom buy xasee jóg du gestu li ko ñor moo di ci kanam du gestu waaye dana wëlbati bëtam seet li ko topp lan la ak la ko jógloo ndax ba léegi ñu ngi ko nekk moom li koy lekk yëpp moo ko gën a gaaw waaye moom li muy lekk ñoo ko gën a gaaw moom bu ko ceeb gisee lekk ko bu ko tànn gisee lekk ko bu ko liccin gisee lekk ko bu ko baaxoon gisee lekk ko te ñoom te ngi naaw ñoo gën a gaaw moo tax espace bu muy dugg du yëngal dara ba du ñu xam ne mu ngi ñëw dana jël melokaani foofu yi
ba duñ ko laaj ñu kan moom la muy lekk di ay bonoon di ay sax di ay yàmb di ay weñ na ko gën a gaaw dana keey ba yegg ci ñoom te duñu naaw wala demee kon système yi ko nit jëfandikoo ci biir dundam lu mu sumb mu sotti lu mu jéem mu am lu mu doog yàlla fu mu dem dana ñëw la fa nekk waaye loolu dafay delloo ci kàttan kon foo dem ci àdduna bi naka masla ba ngi la jógloo nga faj sa aajo waaye dëkk bu ñuy boo xam ne dëkk yëpp ay béy ay bukki la boo ko demee di jooy sikket wala jooy béy xam na doo mucc mu kon ñu bàyyi xel loolu benn li am na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajale sahaaba ci jàkka gi gannaaw ma ko gisoo ak yaay Aïcha ne njëkk ba day rëcc waaye jël nañ seen gànnaay ñu ñëw lu ngeen ci wax Abubakar ne yonent bi de bu dee noonu la man sama bakkan bii mu ngi sa ndigal loo ci ma mën a am buñ ma doon daggate di ma saaf may delluwaat di dund ñu may daggate ba yow ma xiyaamati man bu ma denc la topp yal na yàlla fay jëm kii mooy Abubakar Siddiq moom la yàlla fay na ko fa mu tëdd ci bàmmeel diggante ma Seydina Muhammad xasab moo ko doon te boobu pàkk la ci pàkk aljana yi mu ne ko man yonent bi man aw ma lu ma bëgg loo bañ loo bëgg laa bëgg loo bañ laa bañ jeex yonent bi xool mbooloo Omar jóg waxal loolu Ousmane jóg wax loolu Seydina Ali jóg ne man moom kenn doo ko sa baay ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay man xaw ma kenn ku lu bu ma amee fukki at laa nekk sa loxo bi ma toll loolu dogu man nangu naa yoon ne tekk ba tey waxul am ku jóg bu ñu tee Saad bun Muaz moo nekkoon sang Aws wala sang Ansaar yëpp ne yonent bi xanaa ñu bëgg laaj en tout cas maa ngi leen di déglu yéen Muhaajir Ansaar mu ne ko ñun bala say mbokk génnee ñu ñoo la fam bala nit ñi bañee ñu ñoo la bëgg bañ la xañee ñu ñoo la jox bañ la tuutilee ñu ñoo la màggal bañ la xeebee ñu ñoo la jox cër wallahi yow Muhammad suñu diggante xool boo ci xol ak suñu reenu xol fan la dugal boo duggoon ci géej gi ne da koy xuus dañ lay topp ñun ñëpp ñu ànd ndaw ak yow wala ñu ànd mu cëll boo demoon ba Éthiopie barkeel ximaar boo demoon foofu yow la ñu ànd waaw yow daal di kontaan sallallahu alayhi wa sallam daal di muñ ci bañoo bi seer kon kam mu tax ay jaatigér nee ñu nit ñi nga àndal nañu mel ñu ne noonu lañ mel dañ tàmbalee di préparé ci la demee ci yaay Aïcha ñu ko ana sër bi mu ne ko sër baa sër boobu xam ngeen tur bi mag ñi moo tax tur bi loolu la mooy doomu kër fanaanam bu njëkk ak soxnaam mag ñi sër bi ñu doon takk sër boobu caslaay na ci kër doom ko xoojee sax sangu ci mucc na doom ko xoojee naan ko mucc na waaw ku dee sangoon ci mbir yi da nga am loolu doo ko am déedéet ndeke sëru yaay Aïcha keroog ba yonent bi njëkkee fanaan ak moom malade bi mu woddoo di malade boobu moom la Seydina Muhammad jël na ko tey tuddee naa ko xaar mooy sër bi mu yoroon tamit sër bi su fakku mag benn sër bi njiglaani Seydina Muhammad la yonent bi ñu denc yëpp ci ay jigéen denc na fukki soxna ak ñaar waaye dajewuñu soxna yëpp ay jéeg la ñu woon ki ci nekkoon di jàng mooy yaay Aïcha yàlla na ko yàlla fayal sërëm bi mu woddoo yaay Aïcha dund na dee na nee na góor gisul teqal ma mooy lam yi nekk ci tànk naar yi ku góor gisul sa teqal ma fan la gis sa oom ku gisul sa oom fan la gis sa pooj comme mbaax yi ba léegi suñu jigéen ñi di ko mën a delloosi suñu rakk yi mënuñ ko delloosi suñu taalibe yi te mënuñ ko delloosi bànneexu benn minute xañ la àddina ak àllaaxira mag ñi ba ñuy dem ci guerre mondiale la nga gis ñuy takk seen ndig sër boobu ñu foog ne tur la du tur la sër boobu la sër bi yaay takkoon guddee ba njëkk ak baajo ay doomam bu ñuy xaar ji la leen di jox ñu yeew ko seen nit
bu asamaan si doon wàcc ay balu fetal ni taw dem nañ ci jàmm waaye daañu def ci jàmm yal na yàlla fay yaay yoon suñu njaboot yàlla ñu mel noonu suñuy doom suñuy jigéen yal na yàlla may leen boole boobu yu neex yi yàlla ko yàlla dellu si waat umat Muhammad ci la jëlee drapeau boobu mu daal di ko jox Seydina Ali mu faal téye drapeau bi yaa Cheikh maa ngi ñëw dem mu ne ko nangu naa ndogal yàlla alquran bi la yàlla jox nettali ñu Zakariya dañ ko reyoon te yonantu la woon nettali nga ñu Yaxya dañ ko reyoon te yonantu la bàyyam bi yonantu te dañ ko rey nettali woon nga ñu Daaniyal ñu ko daan dajal yonantu la dañ koo rey daggate ko jabar ko ay bànn yu bëri woon mu ñu daggate aw yonantu yaa ngi nettali woon Xanzalatu bun Safwaan moom la ñu lay sànni ko ci teen ba sàkk ko boo biir mu am tala yonantu yooyu yëpp nettali na muslim bi boo demee dellu si ñu ànd ak yow liggéeyal yàlla waaye boo demee dellu si yow maa ngi lay gëmloo ci li ma bàyyi laay dund ba keroog may def du ma la wor du ma la wuuj du ma la karabaane du ma la jàmb du ci sa alal du sa kawalal déggal baatu jigéen bi xale boo xam ne amagul fukki at daana wala ci lay toll ndax ba yoon di faatu moom yaa Aysa ci 18 ans fukki at ak juróom ne waaye ba mu teqali ko moom muy dem Badar mu ne ko yow tamit naka dala sa xel yaa ñu nettali Yaxya dañ ko rey Zakariya dañ ko rey Daaniyal dañ ko rey Xanzalatu bun Safwaan dañ ko rey Sha'yaaw dañ ko rey Hisqiil dañ ko rey boo demee boo ci jiitu àllaaxira xamal ne jëmmu Aysa lii du la mos a wax du ma la wuuj du ma la nax du ma la karabaane du ma la wax sama jëmmu ji ni ma bàyyee ni may fekkee lii dafay dalal xoli góor waaye mel ne tànk boo xam ne laalo lañ ci def mbir bi yëpp di ko sillonné fan lañ jëm kooku naka lay julee doom yu bari kooku naka lay mën a défendre cause bu l'islam naka lay mën a julee ay góor yu mag mu ne ko boo del see ñu ànd liggéeyal yàlla Muhammad na nga dara sa xel yàlla Ibrahim mooy sa yàlla yàlla Ismaïl mooy sa yàlla Makka ba nga fekk baax bàyyi nga ko ñëw ci àll bi lépp ngir yàlla dina la yàlla dina sa sa yàlla ah weeru koor la woon lii ngay dégg am ñu koy taali ne yonent bi dafa woon foon Aysa ci weeru koor gàtt àll wala yaay Aysa moo ñëw fekk Seydina Muhammad toog mu teg gémmiñam ci jëw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal sir ala barakatillah wéer ci barke yow lii ko na bànneex doom ñëw foon jëw baayam ci la ko yaay Fatou Zahra tam ñëw daal di ko foon ci jëw ni Aysa defoon noonu ko mu def noonu daal di ko foon ci jëw boobu xale baayam mi ngi dem te yaayam faatu ndax baayam gën a bés lan moo gën a yërëm ni moom yaay Faatumata Zahra mooy caatam ci jigéen ñi yaayam faatu baayam mi ngi dem ndax dana del si wala du des te amul borom kër ana lan moo gën a daw yaram ni wax ko kàddu yoo xam ne boo ko nettali ci mbooloo tey suñu jotaay bi lay na ndax jigéen yëpp ci gën a dugg Seydina Muhammad mooy yaay Faatumata Zahra ma ne ko gars bi ne damay tàmm sama te mooy Ruqayya boobu Ruqayya mi ngi feebar kawam yëpp tuur la da ngay mën a góor yëpp mi ngi nel mi ngi feebar nekk Seydina Ousmane bañ ñëwee fekk Umu Kalsum mi ngi toog ci wetam di ko dimbal mu ànd ak Faatumata Zahra yonent bi raay boppam raayal ko mu tax sama su doom yàpp na ci sama su doom ngir yërëm ne ko ndigal yàlla dikk na maa ngi dem bàyyi naa la ak yàlla bi la bind ma bind waaye njëkk yéen waaye mujj ndigal yàlla moo ñëw mënatuma ko fomm du jomb suñu gisee bu amaatee ci kaw suuf si
xam ne yàlla mën ko bàyyi ñu nga dala sax feebar bi fi ma ci toll gis na du yomb di ma jël kenn jël bàyyi li may gis kenn gisatu ko bàyyi li ma dégg kenn déggatu ko waaye bàyyi li mu la moom la moom na nga xam ne yaa ngi dem waaye yaa ngi dem sama xol yaa ngi dem sama mbëggeel yaa ngi dem sama cofeel maa ngi lay dénk sama rakk yi te mooy Umu Kalsum maa ngi lay dénk sama rakk yi te mooy Fatimata Zahra incha allah bu ma gisee sama yaay dinaa ko jot seen yoon te mooy yaay Xadi yaay Fall bu ma demee bu ma gisee sama yaay dinaa ko jot ne ko sama baay def na am li ko yëpp mooy ki la bind ko ndigal ko moo dégg ni ngi jëm ko noonu yow Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ci la rajo boobu ñaanal génn yaay Fatima bi ko faree day door yaay Umu Kalsum bi ko faree càmmoñ mu teg la ko seen bopp daal ko foofu ñi seen àlloo gàtt li nga dégg ñu ne dafa doon foonantu ci biir weeru ko yërmande bi man ba ma ci continuer léegi du man du yéen ñu suñu romb dina tuur li ma ba ma daggul kàddu gi rek ñu ñëpp dañoo soxla lii boo koy imaginer sa xol ñi seen yaay faatu na amul kenn ku du yow te yow Mouhamed amoo mag amoo wat du jigéen du góor yow nga nar a dem yow tam boo dee ci yàlla ñoom ku ñu des amatuñu yaay amatuñu baay ku ñu des ngay tàggatoo ñoom foon boobu mooy foon doy ko nañu téye fi mag ñu bàyyi woon suñu musu ci la nekk suñu texe ci la nekk waaye yëngu-yëngu yi ah dalul xel de dalul xel yoon bi Xaadimu Rasuul nekkoon yoon bi Maodo Malick nekkoon yoon bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nekkoon yoon gi Abul Abbas Ahmad Tidiane Chérif nekkoon yoon gi Cheikhuna Abdul Qadir Jilani bi mu nekkoon ñoom Imam Ghazali ñoom Sazali dañu téyoon nañ tey foofu xawle bi amul dëdd waaye ñaar bi am na dëdd nañu mooy dama yàlla xam la bi yàlla dina yonent bi génne Mus'ab ibn Umayr daal di ko jiite parce que Seydina Ali mi ngi yor dara koy xale yu bëgg ñoo ne dañuy dem xale dëkk bi yëpp ne dañuy dem yonent bi xool ñi ci 12 ans lañu toll ñi ci 15 ans ñi ci 16 ans amuñu toog leen fii yëpp ngeen wéetal seen yaay am na waay feebar ci dëkk bi toog leen fi benn xale daan na xëpp ñu di ko sotti ndox ba mu yeewu muy tudd Umayr bun Abi Waqaas moom ak Saad bun Abi Waqaas ñoo bokk ndéeg ba mu ne yonent bi dama mënuma la gis nga jël ma xañal ko lu la gàggaan nga dal ci noonu foo nga dee man joxe naa sama bakkan yonent bi man mënuma des ci dëkk buñ may waxal ci àll bi danaa dee ci désert bi boo demee bàyyi ma ko danaa màng àll bi benn ci fas ma rey ma waaye du ma des fii moom moo tudd Umayr mooy Umayr bu ndaw boo demee ci grammaire moom la ñu tuddee tasxiir daamu njëlbeen fata adinaar ak yaaw tasxiir Umar nga ne Umayr Umar bu ndaw Xasan nga ne Huseyn Xasan bu ndaw yow ne ko ñaata at nga toll mu ne ko 17 ans mu ne ko dénk naa la ñu ndox mi nga sotti ba nga ximbale dénk naa la ndox ma saxaaba yëpp yàlla ñu naan nangu nga ko mu ne nangu naa kon kii lañu décoré ministre hydraulique jamono Seydina Mohamed kii moo yoroon ndox yi Medina yëpp ci gëléem yi ci nag yi ci fas yi ci mbaam yi ci berkele yi ci ganaar yi kii moo yoroon lépp lu ñuy naan keroog ba su Badar ku naan kii moo la te 17 ans ci la tolloon seetal jàkka ji ana kawar bu weex kawar yëpp dafa gudd lamp yëpp ngi tàkk waaye mënut a leer kawar bu weex nekkul yëpp kawar bu ñuul la ñëpp ay Umayr la kenn amul foo teg sa tànk ci biir jumaa lamp yëpp taal nañ leen waaye seen ñu leen demee du la demee ñu lay kawar la xale yi gëmuñ kenn ku dul yàlla bëgguñ kenn ku dul Seydina Muhammad amuñu benn parparloo taalibe Baay mi ngi ci taalibe Tuubaa mi ngi ci taalibe Léona Niassène mi ngi ci Medina Gounass mi ngi ci taal yaa ngi ci xeet kër ku nekk mi ngi ci waaye li leen jógloo mooy màggal islam fii tawhidil kalaam tedd ngay islam mooy bennal islam ñaata yow lañ gis Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi lëngoo ak sëñ Fall
te nekk na foofu déedéet nit yàlla yëpp benn la ñoom mbooloo mi ay muqaddamu Baay ñu ngi fi toog ay muqaddamu Tiwaawan ñu ngi fi toog njabooti Mouhamed Saïd Baay ñu ngi fi toog lan la mooy majjul islam fii tawhidil kalaam ndeke tedd ngay islam mooy ñu bennoo bu ñu bennoo rek dañuy tuuti bu ñu bennoo dañuy xeebu waaye nii ngeen defee bu ñu ko bàyyiwul wallahi li ma waxoon 2050 dana fekk l'islam yàgg ci 2000 ans et deux àddina bi yëpp loolu yàlla dina ko def fu mu ko defee mooy yéen ñii mbir mi di ko jàng ci alquran aman kay ci la bokk mbir mi di ko jàng français aman kay ci la bokk mbir mi di ko jàng arab ci la bokk waaye mbir mi ak taqwa haahuna yoon dama dóor dënn mu ne lii tax nit ki doon nit buy sangu di ko sumi mooy jikkoom te ñii kenn ci bonati xale yi toog kenn ci xamal lan mooy boobu kenn du jox ci sàngal bi xew naan ko Jakarta kenn du ko naan ci ñi fi toog ñëpp dañoo wóor ñi fi toog ñëpp dañuy julli kon li ku mu doy na mooy rek yaa rabbi allah yal na yàlla guddal seen fan umayru boobu ni ko Seydina Mohamed gërëme yàlla Mohamed gërëme yàlla may leen alal ba ngeen doyee may leen borom kër yu baax may leen soxna yu baax kër yu rafet oto yu nooy yal na ko yàlla def na ko waay الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله xale bi dëkk lañ may mu dem keroog mooy Umayr boobu 17 ans ci la taw ndox mi yëpp xale da ko yore woon sax dañu ñëwee Badar benn àll la xam ne dañuy ay teen yi foofu la yonent bi wàccee ay bagages am ku ñëw di ko tuddee Xabaabul Munzir Xabaabul Munzir ñëw ci Seydina Muhammad ne ko fii nga wàcce nag mu ne ko fii dafa wax jàll ma wàcce bi mu ne ko am kay bu fekkee asamaan moo la jox ndigal pour nga wàcce fii baax loolu mënuma ci dara waaye bu fekkee sa xalaatu bopp la ah fii day gënul de xale da ngay fexe nga am ndox moo naan fas yi dina am kéeféer bu ñu amul ndox dañuy tere ndox waaye boo bàyyee ndox mi sa diggante ak ñoom yëpp la dara jël ndox mi naan na say jur naan lu fan nga jëm mu ne ko ne amal fi ah sa xalaat rafet na li la Oustaz Omar Ibrahima doon bind kilifa dafay nangu déglu naka lañ koy dégloo waaye man maa fi nekk rek déedéet sa xel rafet bi keneen am na xel bu rafet ci la yoon yàlla Muhammad jógee dem déplacé wu bàyyi ndox mi ci ginnaaw kéeféer yi ñëw nañu junni fas junni gëléem ñii ne juróom-ñaar téeméer gëléem waaye li gën a wér juróom-ñaar téeméer gëléem téeméeri fas ñoom ñuy junni ci ay nit boo gisee may jaar ci ligne pour ëllëg téere boo gis nga xam ne kii wax na woon ñu ormal borom bind yëpp kon dégg ngeen moo tax maintenant li gën a siiw wala li gën a wér bu ëllëgee doo doon weddi baax na ngeen ko amal xalaat kenn ku nekk gëstoo fam ko yóbbu rek ñu ko amal kon junni nit ñëw nañu ci li gën a wér ak juróom-ñaar téeméeri gëléem ci li gën a wér ak téeméeri fas li doole la junni di keroog li gën a siiw juróomi fas la ñu amoon juróom fas la ci téeméeri fas li gën a wér ñetti fas benn bi Seydina Ali moo ko waroon karamallahu wajhahu benn bi Miqdaad bun Amr benn bi Marsad al-Ghanawi moo ko waroon ñetti fas dajeeg téeméeri fas juróom-ñaar fukki gëléem dajeeg juróom-ñaar téeméeri gëléem ndax doole mi ngi fi waaye ñii qualité la ñu andi ñii quantité la ñu andi qualité toujours mooy gagné quantité yàlla anticipé woon na xam ngeen anticipé mooy li ngeen bëgg a def fan yii yéen ñëpp yàlla ngeen am na yàlla